assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tey ki seen waxtaanu koor tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy xëdd. mbokk yi ulamaul umma muy boroom xam-xami xeetu lislaam bi ñoom ñépp d'accord nañ ci ne xëdd sunna la nag li muy tekki mooy képp ku ko def am ci tuyaaba waaye ku ko bàyyi du ci am bàkkaar. mbokk yi xëdd nekk loo xam ne day maye barke ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka nee na dee leen xëdd ndax xëdd day tax ngeen am barke képp ku ko mën daal del xëdd ndax dina tax yàlla defal la barke ci sa koor te barke nag lépp lu koy maye jar nay sonne ndax Sëriñ Abdul Ahad dane woon barke du lu ñuy xool di ko gis du lu ñuy làmb di ko daj waaye jëmm jum àndal fu mu dugg ñu xam ne jëmm ji ko am barke la. jële nañ ci al-Miqdaad doomu Maadi Yakrib mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alaykum bis-saxuur fa innahu huwa al-ghidaa'u al-mubaarak. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen fonk xëdd. mu mel ne dañ ne ko lu tax mu ne xëdd day ñam wu am barke la ñam wu ànd ak barke la mbokk yi te bokk na ci li tax xëdd mata fonke mata sonne mata fonk bokk na ci li tax xëdd mata fonk mata sonne mooy moom xëdd ci boppam mooy wuutale koorug jullit yi ak koorug ñi dul jullit comme yahudi yi ak nasaraan yi muy juif yi ak chrétien yi ndax xam ngeen ne koor ñu dul jullit sax dañ daan woor ndax yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon koor lu jiitu lislaam sax amoon na waaye nag koorug jullit yi ak koorug ñu dul jullit li ko wuutale mooy koorug jullit day am xëdd koorug ñi dul jullit du am xëdd moo tax jullit bu ko man del xëdd ngir lan ngir sa koor bañ a nuroog koorug juif yi ak chrétien yi muy yahudi yeeg nasaraan yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane inna fasla ma bayna siyaamikum wa siyaami ahlil kitaabi aklatu saxuur nee na liy différencier liy wuutale seenu koor yeen jullit ñi ak kooru juif yi ak chrétien yi mooy xëdd mooy seen koor yeen jullit ñi day am xëdd kooru juif yi ak chrétien yi nag doo am xëdd loolu lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi kon loolu leeral la ci wàllu xëdd ndax xëdd nag day bari wala day tuuti xëdd nu mu war a toll ndax daal bala ñu ne nit ki xëdd na rek dafa war a lekk ba biir bi fees dell wala nu mu war a toll daal mbokk yi xëdd bariwaay beeg tuutiwaay bi amu ci solo nanga mos dara rek nanga mos dara ndaxte am na fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nee na as-saxuuru barakatun walaw an yajraa ahadukum jur'ata ma'in nee na xëdd lu am barke la mu ne itam bariwaay bi ak tuutiwaay bi du ci dara loo mos lu mu tuuti tuuti rek am nga ci tuyaabay ko xëdd donte sax benn guuxum ndox nga mos donte benn guuxum ndox nga mos itam loola dañ koy jàppee xëdd kon loolu itam lu jara bàyyi xel la am na ñoo xam ne amuñu habitude di lekk fajar ñoo xam ne moom mënuñ ko wax dëgg yàlla waaye nag bariwaay bi amu ci solo même soo amul habitude di lekk ay ceeba ki ay fonde ki ay salade ak yu kenn xamul mais jëlal benn doomu tàndarma wala ñaar wala ñett nga xëdde ko wala beneen fruit comme ay pomme wala orange boo mënta lekk lenn itam jëlal benn guuxu ndox rek nga naan ko wala loo mën a naan ci ndox lu mu tuuti rek dina la may tuyaabay xëdd kon loolu lu jara bàyyi xel la
mbokk yi waxtu xëdd itam lu jara waxtaane la. waxtu xëdd nag mi ngi commencé ci xaaju guddi ba fajar, li commencé ci ay 2 heures du matin 3 heures ba 4 heures du matin, foofu yépp mën nañ fee xëdd. waaye nag lu gën a jege fajar moo gën, ndax dañuy wax ne guddi gi xaaj bu mujj bi, ceer bu mujj bi moo ëpp barke. kon nga xaar ba ay 4 heures du matin nga soog a xëdd moo gën nga xëdd ay 2 heures du matin gi yooyu. loolu itam lu jar a bàyyi xel la, ndax ku ñu wax Zayd ibnu Thabit nee na tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma qumna ila solaati qultu kam miqdaaru ma baynahuma qaala 50 aaya. Zayd ibnu Thabit nee na dama ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk xëdd, dama bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëdd. bi ñu xëddee ba pare ñuy ànd di julli ji ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diggante fi ñuy arrêté xëdd ak fi ñuy jullee suba temps bi nu mu war a toll. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko temps bi ni muy toll mooy loo xam ne ngeen baal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko temps bi ni muy toll mooy loo xam ne jàng fi juróom fukki aaya xaj na fi. kon diggante fi ñuy arrêté xëdd ak fi ñuy jullee suba lu mu gàtt-gàtt dafa war a doon ay 15 minutes loolu la war a doon. loolu itam lu jar a bàyyi xel la. waaye jamono jii nag moom am na ay calendrier yoo xam ne day xamle heure yi ñuy dog ak heure yi ñuy jàpp. waaw mbokk yi itam ki yeewu fajar di werante ndax maanaam ki yeewu ci guddi gi di werante ndax fajar jot na wala jotut, moom daal yeewu na yorul montre, yorul portable, yorul calendrier, yorul lenn lu koy xamal heure bi. bu ma nee calendrier mooy calendrier yi xamle waxtuy dog yeeg waxtuy jàpp yi. ki yeewu te xamul ndax fajar jot na te amul lenn lu koy mën a tegtal ndax fajar jot na, kooku lu ko war, kooku li gën mooy na bañ a lekk bañ a naan jàpp. ndax soo yeewoo te xamoo ndax fajar jot na wala déet ngay lekk naan dangay xëdd, su boobaa bis boobu danga ko war a fay. bu dee ci ngirum imam Malik bi nga xam ne ñi ëpp ci Sénégal moom la ñuy attewoo, suñu magu diine yépp moom la ñuy attewoo. waaw kon nag xëdda ngoog, te itam képp ku koy def malaaka yi dañ lay ñaanal barke. waaw képp kuy xëdd rek, ndax yonent bi am na fu mu ko waxee ne fa inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala al mutasaxirina. waaw yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci ñiy xëdd, te mooy dañ lay ñaanal yërmaande. képp kuy xëdd yàlla day julli ci yow, muy day jël yërmaandeem sotti la ko. malaaka yi itam di julli ci yow muy di la ñaanal yërmaande. te malaaka yi képp ku ñu ñaanal yërmaande rek bu àndeeg yërmaande jëlee yàllay sotti di nga am yërmaande ba kontaan. kon xëdd ngoog, loolu lañ amoon luñ ci wax. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.